ñoom soxna Umu Pape ak mboolem ñu am nañ àndal gis nañu taxawaay bi ñoom ñëpp nag ñu ngi ànd ak yaa Maada ak soxna Nafi yaa Cekka suñu yaay booy yaa Sagar soxna Umu wax dëgg yàlla li ñu bëggoon ci liggéey bi taxaw nañ ko bu baax daa ngi jëf yàlla yàlla def fas leen rek fii moom tuwaar kàll fii moom tuwaar kàll rek waaw man moom leer na waaw moo tax ñun dañuy sant rek xam nga soo ko ñëwee di aar fii sant bu sant la sant xam nga sant waaw buñ defar nag boo ko am bët gis ko wala sant boo ko am nopp dégg la su ma ñëwee sant bi di dégg naan sëñ bi damay am kersa parce que baadoola laa man baadoola laa parce que buñ nekkoon ay baadoola li ñu sant bi defal xaaju ñu sax ñun dañuy nekk suñu bopp bi te warul billahi wallahi taala te après am na ay jaam yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun nii dañoo bàyyi seen lépp topp ñu sant bay ko defal te ñu ngi dem suñu kër bi ñëw gorewuñ de gorewuñ de dafa ñu tous bari Mawlana Cheikh Assane dara ndax sant dañ lay sant di la gërëm bés bi sa bés la duuf fa tabarakallah borom la ko bu barkeel boobu Cheikh Souleymane Niane xam ne moo tax suñu maam Gaynde Jóob Kurus xam ne Ndakaaru doy na waar lool fa tabarakallah moom lañ xam nag moom lañ sañ a wax tàng dox ca kanam rek waaw mu yaatal ko yaatal boo xam ne ñun amul sikki sàkk ne ki nga àndal fa tabarakallah lu fi waaye amul moom lay waxtaan ak léegi Cheikh Dum ci biir loolu daal moom man ñun dañoo gëmoon quoi ñun dañu mën rek taalibe yi léegi bu ñuy xëcc dara amul rek damay yéemu maa gën a nii maa ko sëñ bi la ñun dañuy soog a ñëw rek bu ñu sëñ doon dëggal ñun dañuy daawu sikki sàkka dañoo gëmoon te tuuti lañ doon gindi tuuti mais luñ sëñ doon da ngay doon yow damay fàttali ko dañ mos damaa wax dama sooy wax sa kàddu comme ni ko Cheikh Moussa boobu sa kàddu sa gémmiñ mooy sa fital sa kàddu mooy sa bal sa jëfin mooy sa mokk dóom ni ma ko waxee noonu laa jógee ma ñëw nag fekk fa am nag ak Cheikh Diouf koñ bi nag ñëpp bañ a maam ma nii ma ñëw jël xaw a nekk tubaab tuuti jëlee seen sang ñii ñu xamal lu ñuy wax li maa ngoog doy na waar ñu leen di siyaar képp ku fi teew di leen siyaara jàmm di leen siyaara laa ilaha illallah di nga xam ne moo ñu boole seen taxawaay rafet na ñu nekk ci kaw ñu nekk suuf ñu nekk ci rukk yi ñu nekk ci waaj yi ñu ñëw ak ñu ñëw ñëpp ñu ngi leen di siyaara di leen bëggee di leen gërëm képp koo xam ne taxaw na ci bés ba ñu am ci réussite tubaarkàlla kii nga àndal man ko de xaw ma nag ku war ko man kay ni ma mel moom man moom ni ma mel moom def maam dañoo baadoo la de barki Mawlana Cheikh nag ak dañoo baadoo ñuy tuub di yeesu bu baax a baax a baax ñuy tuub di yeesu bu baax a baax a baax a baax a baax ndeysaan benn bés may waxtaan ak benn soxna maa ngi woon ci télé sant bi soxna su baax waay ne ko sama xarit nag fañ daan ñu naan ataaya ndeysaan mu ñëw benn bés ma ngay rukk rek mu commencé dingat sant bi waaw sant bi oyof baax ma ne ko yow da ngay dingat mu ne waaw ma aam ci kawam ba sama tuf li dal ma ne bon ma ne sëñ baax na maa koy siyaar sëñ baax na ndeysaan ñu koy siyaar bu baax a baax a baax a baax sëñ Baro
ma ne ko bara nañ daw nañ daw nañ daw gaaw nañ daw parce que sama tufli laal na kii de bara dama nañ daw nañ daw ma ne ko nañ daw gis nga dañoo daw génn rek dem jël oto rek soxna si daan kooku du ma fen de sang yi nekk sama ginnaaw mujj gi danañ ba jaaxle dañoo si man lañ ñëw naan sëñ bi dëgg la sëñ bi moom daa noppi nii rek ndongom nii di tubaab bi sol ay costume di tubaab mën na lii yëpp am na ñoo xam ne sax ñu xoo wax nañu dañoo lu ñu sëñ bi mos a di ko gëm mais léegi gars yi gëmul dara mais man bi ma jëlee xam-xam bi dama kaa xool ko ci alxuraan xool ko ci hadis xool ko ci góor yi xool ko ci masaalik yaa xam ne lii la ma ne ñi dëkkoon bi nga ay njuuma te léegi daan dégg ne te lii la yàlla nii yàlla borom jaam yaa ngi nii lu waay amul ci moom ci yow dindi la yaa yow aywa taala yonent baa ngi nii sëñ Tuubaa ngi nii Eesa ngi nii amoon na benn feebar bu defoon seen yoon nit ñi di dee si bur waxewuñu dara bàkkuñu ne dañuy sant yàlla dañ lay woo dañuy daw woo ma dama sëñ bi kaay ñoo feebar su ma ñëwee dafa ma ne ay jógal ñun loolu man pour man ñu ne ay instant lañ quoi man pour man li ñu xam ne instant xam kon li instant man nañ ko ñoo ne la jógal billahi wax lay taala ak Cheikh Assane léegi nag maanaam wax baal maa ko wax léegi yàlla ñu yàlla ko dimbali mais lépp soxna bi la man li woon daal moo ko def jox na ma lépp mosuma sukk si kalamu keneen te mosuma wuti dara li ma téye baat bi ba léegi mosuma génn sama kër wuti dara sang bi laa xam moom laa doyloo moom laa wóolu moo ma defar damaa ngi sant de barki Mawlana Cheikhuna Sa bi daa ngeen jëf li ñu mën a wax bariwul mais dañuy sant yàlla ñi fi nekkoon ñoo fi nekkoon waaye nag seen waxoon na ne boo leen demee ba ci ñu dugg jamono soo leen maytuwul waa charia dañ leen di gëf dañ leen xëpp ba ngeen téye seen samay mbokk siyaar naa leen bu jamono boobu ñu wax ne dañuy takkaat ba wàcc ci terrain Ndiamé borom daal li mu woote dafa leer li mu woote dafa leer ah ñoo leer wala ñu leerul te dañ koo xale de dañ koo xale te dañ koo xale ba mu egsi fi mu egsi ku yox nag wala nga yamba wala nga ñàkk fële wala nga ñàkk fële wala nga ñàkk bopp yow comprendre nga mbiru yàlla ni muy doxee mbiru yàlla dafa nu muy doxee waaw mbir mi pare naan maanaam Cheikh Moussa Diagne yàlla ko yàlla defal tawfeex ku ko téye ñeent doo bopp koo ji ne laay laa ah man loolu laa gëm gis nga ko wax ji sama position laay wax. loolu kay sa kaw la. jërëjëf kon pays bi xam nga nit jaam léegi nga ñu xool si moom nitu yàlla góor yàlla léegi wax nañu dañu wax ne fa la ñu xoolee góor yàlla ñu ne ci mataaba bëgg gis nga nitu yàlla boo xoolee ci moom góor yàlla bu bëgg yàlla amul leneen lu ñuy xool ci moom mais bëgg yàlla yombul de bari na ko daan bëgg naa yàlla day kàcc ndax yàlla dina au-dessus de tout yombul de mais ku ne kii bëgg na yàlla mais seen i moom seere naa ne bëgg na yàlla kon su ko defee coow li bari na bu ñu kenn mën ñoo ko xatal rek kenn li Cheikh Moussa wax suñu bakkan yi lañ ci teewal ñaata laa taxaw tribunal dara
nit ñi di wax ñun li ñuy wax dafa leer boo ko Cheikh Moussa lañ wax Cheikh Moussa yàlla lay wane ak bëti bopp li yow wax rek noppam dañuy dégg muy wax lu leer am déet laa ilaha illallah charia moo waxal boppam loolu moo baaxul baax na waaye daf ne dafa dabe mais eggul dafa dabe mais eggul dafa dabe waaye eggul li dabe te eggul kay charia la mu ne waxuma ko de waxuma ko la ku ko wax mu ne sama sëriñ bi moo ko wax sama saa bu dinaa sama sëriñ bi waxu ko xaasaal hukuma imaamu Maalik radiyallaahu anhu mu ne lii ma wax lii ma wax lii ma wax lii ma wax imaam Maalik moo ko wax mu ne ci masaal bu dinaa mu ne charia فمن إلى الإغلال لولا إنتما خلق في الدنيا بحكم العلماء ومن يكن بزاني يخلق خدم من سجران لكن بورمنا يعني يعني kenn may mas yaa ngi ko boolem seen mu ne te xamoo yàlla waaw mu ne yow de amal nga benn xam-xam bu ñu wax fiqh jurisprudence chariatu mu ne waaye nag ñun ñëpp dañoo wax ne kii jullit la waaye mu ne boo amul àqiqa mu ne fa yàlla yéefal nga fa yàlla lay doon mu ne képp koo xam ne nag am na àqiqa mooy li ngeen xam te julliwul wóoru natul borom koor gi wul may fa saka dañ naan kii nit ñi ñoo koy wax affaire mu ton l'opinion publique la candidat te nit ñi lu ñu xamul la ñuy wax lu ñu xamul la ñuy wax mu ne ñaan kii yéefal la waaye nag nee na yow ma la xiyaam bu su penc li nga wax sëriñ bi mooy am loolu lay jàll muy xam-xamu Afrique xamoon na moo la xol Cheikh Moussa baat bi la wax baat bi la fekk xam baat bi mu wax ko bu lii nag taxee ba nekk di xool li muy wax ak wala ñu bëggoon nëbb sariya nëbb sariya duñ ko jéem a nëbb sariya wala ñu ko jéem a nëbb dina xaw a yéema de ah yow nit ñi yow nit ñi xamuñu yàlla ñu ngi julli si ndàkka yeeg lépp a ngi bari xuus seen xol yi lëndëm bon ay saay-saay yu kenn xamul formation yu organisation yu kenn xamul jàppale ne moom diine ñi ñu lay wax bee waxaa bi si yoo xam ne du tous si dëkk bi maa ko wax di saaga suñuy sëriñ ñooy jël suñu kii ay moo tax c'est quoi Allah lii béy ñu koy yëkkati ak dignité àndoon booloo nekk benn nit ñu lekk ñu waaye kii julli taxaw fee ne kii fexe jëw rek ak yàq dem ak iñaan ak bon ak soxor gis nga kër Cheikh Moussa ji kër Maolana Sallama Cheikh na damay bañ a kii maa ngi tuddee loolu moom dama ñëw rek dox kilifa bi mu ubbi waxtaan bi Cheikh Idriss Diouf ndax li may wax moom moom dina mën a wax téeméer junni yoon man waxi dof rek laay wax naan nga njaay yem waaye dama bëgg ñu dellu si waat xel yi xam ne fa tabarakallahu am ngeen ndam de am ngeen ndam de ma am naa sa benn daal boo xam dafa woo ma ñu ne ma non sant man damay wuti sëriñ daal dafa lu tax mu ne ma parce que dama comme que ay xasida amul ci kër gi ak jàng alxuraan donc loolu daal loo ko demal man tey loolu dafa la taxaw a jóg moo ko demal alors nag demal fa am ay xasida am ay nangam xasida du jaamu yàlla way la way boo gis jaamu ko way moom moromam ñu ne kenn du ko wax pourquoi ñu ko wax
jaakum min allahi nuurun jaakum dikkal naa leen min allahi dama seen borom nuurun leer wal kitaabul mubiin dikkal naa leen dama seen borom leer téere leer moo jiitu leer bu amut leer moo ñëw bi leer amee kitaab soo nga ñëw kitaab nag mubiin gi boo amul leer gi doo ko mubiinal doo ko dégg xat jaakum dikkal naa leen minallaahi jële seen borom nuuru leer ginnaaw leer mu ne màccal leen ab téere mais nag mubiin kon leer ngay am soo ko dégg téere bi bu si génnee kayit yi ay xob la yu dee la bant bi ñu koy bindee ay bant la lu dee la daa gi ñu koy bindee bant la lu dee la lu dee dafa mën a dundal ko dund innahu lil qur'aanil kariim fi kitaabin maknuunin laa yamassuhu illal mutahharuun tanziilun min rabbil aalamiin loolu kenn du ko laal da ngaa laab nit ñi dañ koy jël dugal ko ci defar ko tubaab bi koy defar def ko ci ay bato indi ko fii kon bu Cheikh Moussa wootee buñ ñu iñaane dañu bëgg a iñaane ñu ne léegi duñ fi doon ay sëriñ dañuy wax lu leen neex man de mbooloo topp na ma te Mawlaana Cheikhuna Cheikh Assane Diouf ma defal koo mën a doon santal Mbàkke santal Si santal Taal soo ñëwee ma jariñ la léegi sëriñ du sant léegi de loolu lañ bëgg nee nañu ne ñoom daal affaire yi ñoo leen xaw a jaaxal quoi parce que dañuy gis ay sëriñ su bees ñu ne léegi dañuy damm suñuy laaf di nekk ci kii bi ñii di fen ñii di expliquer ñii di photo ñii di diingat ñii di ñee suñu nguur la ñuy jéem a kii dañuy tous yàlla ko def njàmme yoo xam ne sama jëmm si lañ xeeb léegi nag ñun suñu jëmm yi lañ xeeb ñoom pour ñoom ñun mën ñoo nekk ñun duñ ay sëriñ billaahi wallaahi wa taalaahi ku ñu wër yàlla bàyyi waa kër Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daaru foo jëm sa war a la xanaa Baay Ñas la ko seedeel te nee na Baay Ñas xam na ne yàlla wala xam na wul jaamu yàlla moo ko wax moo ko wax léegi ñun amuñu droit nekk sëriñ lu mu doon lu sëriñ doon ñu ne xel rek man nit ñi daal man damaa waaru sax man yow li nit ñi di wax ci suñu sëriñ si di nga wax ci pays lu ñu wax ñun dañoo bëgg nit ñi yàlla ñu xamal ñu ñàmbe nax mbooloo moo leen yéem ñu gis ñoo xam ne ku mel ni Baye Gueye jàng école mbooloo topp ko ñii ñu ne ñoo di fi amee loolu mooy lan mbaax Tuubaa la yem mbaax Tiwaawan la yem xanaa duñu ay nit ñoom xanaa ay góor ak jigéen jur ñu leen Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalik mu ne bu leen jël ngëneel jox ko ñu njëkk ñu bàyyi ñu mujj ñu ne ko tax mu ne di ngeen di pat mu ne taw bi njëkk ak bi mujj ak bi digg bi lan moo defal gàncax bi mu ne amaana bi njëkk dafa tooyal suuf si bii da koo saxal bu da koo ñoral mu ne bari na ko mujj indi ngëneel loo xam ne ki njëkk amu ko woon Cheikh Moussa Cissé mooy xut bu jamono képp ku weddi Cheikh Moussa boo ñëwoon da ngay weddi Sëñ Tuubaa ay jamono ko mës a gis dañ la naan sëlmul seytaan leen gis sëlmul boo gisee Sëñ Tuubaa ñu leen naan sëlmul seytaan leen gis moo tax bind na bàyyi fi mais nit ñi xelewuñu ma tax sama sëriñ bi Cheikh Moussa dana wax naa xamul tax murid yi xamuñ yàlla xamul tax murid yi xamul yàlla sama sang bi da xanaa woyu lu dul maalikul xàkkul mu biin xasideem yëpp xam yàlla la ci wax waaye dañuy way rek alxuraan bi tamit dañuy jàng rek di dem di nafar di dem ñoom jànguñu li ñuy jàng du alxuraan sax dafa nakaree wax arab la ñuy jàng alxuraan leer la ci dënnu góor yàlla lay nekk mosoo gis yonent boo xam ne dafa jàng indil ma benn yonentu nëbbuutu lay am nëbbawatu mooy day soloo nangam yonent dañ koy soloo nëbbawatu
mooy nëbbuwaale lu ñuy soloo la yonent du benn yonent jàng waxuma yonent bu jàng ba yonent moo jàng man na gisuma ko ah fa tabaarakallaahu tasawuf moo jiitu la mu nekk woon ca xuntu ba di tëju sa xuntu ba lu mu fay def la mu nekk woon ca xuntu ba ba Jibril fekk ko fa loolu lu mu doon boobu julli daa wàcc woor daa wàcc natu burum koo daa wàcc génne mesa daa wàcc dem Màkka daa wàcc li mu nekk woon foofu lan la loolay tasawuf mooy xol yi set nañ defar xol yi ba xol yi set waaye di julli fekk sa xol baa ngi ñuul kukk di woor fekk na sa xol baa ngi ñuul kukk Cheikh Moussa yàlla ko def mbiru yàlla nag gars yi nag dañ ne affaire bi seen nguur yi bëgg a daanu te waa ji waxoon na ne tàmbali bi tawhid la digg bi barke la jeexit bi xërëm la yàlla bu mu dal si nit yàlla bu mu dal ñun su may mbokk ñu ngi leen di siyaar di jéggalu dama moomul mbir mi man kese dama fa am ay ñoo xam ne fa tabaarkallaahu loolu la ma si tëddee waaye li ñu bëgg a wax rek mooy nañu gën a góorgóorlu xam li ñu yor mbir mi nii la képp koy julli mais julli baax na kenn waxuñu julli baaxul de julli baax na ki dul julli bu mu déngat kii julli baax na waaye dëkk bi ku ñu mën a weddi Cheikh Fall Baye Fall yonent Yàlla Muhammad sax Baye Fall la saabay ay Baye Fall lañu woon yonent Yàlla Adama ba ci yonent Yàlla Mamadu ay Baye Fall lañu wa maa arsalna min qablika min rasulin ila nuhin ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budni suratul anbiya ndaxam yónni moon ki njëkk ba ki mujj ba ca nooxi mi nga xamoon junnaa li ma leen mës a yónni mooy laa ilaha illallah loolay islam bokkul ak sareetu islam nit ñi dañuy jaawale téere yu njëkk yi ba pare loo wax ñu weddi ba seen bakkan lañ topp mbir boo ko dégg da ngay kii may dégg rek ne xut bu samaan ñoom daal téeméeri at yu nekk ilaa yow mi diin yàlla day indil borom jamono yow nga ne mbir bi Tuubaa lay nag bi Tuubaa la naane ku fa naan ñëwal daaru nga ñëw fa tabaarakallaahu lii la yàlla dogal lii la yàlla dafa njàmbe borom daaru kon ñu ngi koy siyaar di tuub di jégalu li ñu yëg man de lii laa doon wax ba pays bi du ma ci tus de waaye xaw naa see yëngutu nag dem ci ay kii yoon ndax li ñu Cheikh Moussa wax ndax man jàkka laa doon fanaan jàkka fajar fanaanee julli man fanaanee julli laa doon def billaahi wallaahi taalaahi juróom-ñaari at may fanaanee julli ba fajar du ma tëdd nelaw ba léegi mënumaa nelaw sax falaa doxe ba léegi mënumaa nelaw fajar ma dem jàkka ja mais da nga julli mu yàgg mais nga ne mais est-ce que julli bi woor bi mais tu te poses des questions nit ñi nañu posé wu question bàyyi lu ñu wax rek ñu ne kii day sirku day diingat day def dara dañu war a toog devant une table symposium ñu waxtaan ñu xool luy jàll te pourtant téere yëpp de Cheikh Bamba nee na téere yëpp de ñu njëkk yëpp de nit ñi seen gàttu xam-xam ak seen gàttu woon ak seen tayal moo tax xooluñu téere njëkk waaye téere njëkk ba ci téere yu mujj de nee na waxul lu dul tawxiid ban tawxiid tawxiidu taxara tawxiidu taxaruf taxrifuni xabla an taxbuduni im lam yaxrifuni fa kayfa taxbuduni soo ma xamul lan nga may jaamoo léegi lan may xam yàlla moo nga jàng téere yi sariya nga xam sama tufli daa ngi lay laal de mais tufli bii nag ma xam ko defar ba mu doon lem léegi billaahi wallaahi taala ku mu laal rek sax jàmm ngay am waaye benn lor nekku ci ñu amuñu benn lor
njàmbe nee na bu ñu jaami nanguloon ñu def suuf si muy mburaake nit ñi dañ xamuñu ñu mais nii la nag fa tabarakallahu waaw waaw ah sant yàlla rek dafa am samay kilifa yu nekk ci ginnaaw nekk sama kalam ku mel ni Cheikh Idi ak suñu ñi fi nekk ñoom Cheikh Pape Fall ñoom Assane Diop ak gan yi ak ñi nekk